asalaamaaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum 94 Walf Sénégal dellu si di leen siyaar di siyaare mboolem képp koo xam yaa ngi topp suñu site bi di 94 Walf Sénégal seen analyse chronique yi nga xam ne defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew jaajëfal nañ leen siyaar nañ leen Amadou Ba bon Sénégal daal xam naa ni neex na quoi Amadou Ba le premier ministre Amadou Ba milliardaire Amadou Ba tey jii moo gis gaal bu suux ci am ndox ay nit deeja mu mën a génn di ci wax voilà xam nga kon neexul ba neexul mais ñoom liñ leen joxe woon réew mi xamuñu ko voilà suñu demee ba tey jii ñu taxawee taxawaayu opposition voilà tey ñu mën a génn di wax ci gaal gu suux yow Amadou Ba boo waxee ci gaal gu suux gars yi duñ la faale parce que yaa fi nekkoon premier ministre gars yi ñu ngi lay jiñ ñu milliardaire nga voilà beneen bi ci des tamit gaal yi fi daan suux nit ñi di dee boobu yeeyu leen yàbbulu leen ci waxu leen ci boobu fan ngeen nekk te ñooñu ñëpp ay Sénégal wala ñii duñ dul ay sénégalais wala maanaam da ngeen a xam ne perte ngeen nguur gi faaw ngeen jéem a dénoncer pour nit ñi bàyyiwaat leen xel xam naa ci leen de génération bi xaw ma ban génération waaye génération bii ba keroog ñuy dem 2050 lu taq ci yéen dootul gouverner fii ci Sénégal loolu moom xam naa mënagu leen koo xam mais loolu ca kanam ngeen koy xam. parce que ñii ma gis nii dañoo bëriwul pour joxaat ñeneen réew mi ñooy defar réew mi ñoom ñooy développer réew mi man gis naa benn oto buñ indi boo xam ne nii dafa dal sama xel ci ñii danañ fi yàgg parce que xam nga oto boobu noonu ci réewu développement yi rek nga ko doon fekk oto boobu day raxas tëli day fobeere voilà guddi bëccëg yëpp mën na ko foo mu jaar day set bicc te loolu lu am solo te loolu yéen mënoon ngeen koo def voilà waaye xëy na mën naa am yéen li ngeen jàppee woon sénégalais yi mooy voilà sénégalais yi ñoom ay dof lañ jox nañ ñu ñun ñoo leen ëpp xel voilà lu ñu neex la ñuy def duñ fi jóge voilà ba mbetteel ñëw voilà kon tey boo mënee taxaw daal di wax ci affaire immigration bi gaal bu suux ak yooyu noonu dañ doon wax Amadou Ba moom gaal yi fi doon suux nit ñay dee moom te mu nekkoon premier ministre moom fan la nekkoon lan moo tax waxoo woon jamono boobu noonu waaye nga xaar ba féetewoo opposition di wax ci waxi gaal bu suux ak yooyu nit ñi duñ la faale Sénégalais yi fi ñu doon ree nga leen def ree Sénégalais yi fi ñu doon dañu leen a def ay ree maanaam yéen muñ leen dem leen ngeen tari sóoratul muñ Sénégalais yow wax de da ngeen xam ne Sénégalais yi moom la nouvelle génération bii ba maanaam ba atum 2050 ragal naa ne moom lu tax ci yéen moom du fi falu moom waaw parce que yéen da ngeen doon foowee Sénégalais loolu la Sénégalais yi wax de voilà Sénégalais yoo ko wax da ngeen ñu doon foowee parce que bu Amadou Ba mënee taxaw génn di wax ci gaal gu suux te Amadou Ba nekkoon fi premier ministre di gisoon gaal yi soo waxu ci loolu lu doy waar la non kan daal Sénégalais yaa ngi noonu ñoo ko wax nag voilà marché yeeg public